إلهي رسوقا سفلي كالكلي بخير ريوني sëriñ bi ba léegi mi ngi ci ñaan yi lim jëkk ñaan yàlla ci xab mooy xab liyal kasfa saa ulumin wa sahyin wamhu anni maa kaana misla junooni xabug ñaaril gi mu ne xab liyal yawma yaa ilaahi rusuqan safili kalkali bi xayri ruyooni mu ne xab nanga may lii ñel ma al yawma bisub tay bii ma nekk yaa ilaahi yow sama borom rusuqan ma sax ci xam-xam te di ko jëfee safi yàlla na nga sellal wicc lii ñeel ma kalkali sama xol bi xayri ruyooni ci lurut benn tër di ci nekk benn tilim di ci nekk ci xol bi yow sun borom tey ji daal li ma bëgg mooy nga may ma sax ci xam-xam sax ci lu baax kooku moom la yàlla waxoon ne ñoom rek ñoo mën a firi alquran wa raasiquuna fil ilmi bi mu ne alquran ji kenn mënu koo taawil lurut yàlla da caa teg ak ñi nga xam ne dañoo sax ci xam-xam te loolu bu ko xam mooy ñi nga xam ne dañoo am xam-xam ba noppi nag te di jëfee xam-xam ba moo tax mu ne nag ma may tey ji ma sax ci xam-xam dama bëgg nag sama xol nga fóot ko bam set wicc ba benn tër bum ci nekk tilim ruyoon jamoo la ci raana kalaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksiboon waaye nag moom moo tax buñ na raana rek dañ ciy jublu xol boo xam ne xattaahu kësiifu dafa fatt maanaam ñu na kukku ba fatt dégg nga ba fatt nga xam ne amul benn leer benn rusoo amutul ko fay na kabas amul benn yëg-yëg benn wet léegi nag dee googu muy dee wet moo waral nag loolu moo koy not xol ba lu bon rek lay mën a def waaye du mën a def lu baax suñ boromay nettali kalaa bal raana ala qulubi maa kaanu yaksiboon yàlla ne léeg-léeg nga gis nit muy def njaalo bala bàkkaar yu mag yi ba ci ndaw yépp fekk xol baa ko tooñ yàlla ne na xol baa ko tooñ ndax mënu caa génn xol bi ci boppam moo ko tooñ mënu caa génn léegi itam nga gis nit kuy def lu baax fekk xol baa ko dimbale ndax xol ba moo leer a ca nekk kon yàlla ne kalaa ca dëgg-dëgg bal raana mooy tër na tilim na nukk ala qulubihim gis nga waxul sax fii qulubihim ala qulubihim seen kaw xol ya nga xam ne xol yi muur na maakaan wek si bon ngir la ñuy fàggu nga xam ne la ñuy fàggu kon mënatuñ ciy génn ndax seen xol yaa mujj muuru ngir la ñuy fàggu loolu rek la ñuy mën a nekk mënuñee dem ci leen dégg nga kon moo tax mu ne na nga setal sama xol benn tilim tër bu mu ci nekk kon bëgg na xolam set wicc ba nga xam ne leer rek moo ciy nekk waaye ak lëndëm du ci nekk dégg nga loolu nag mooy tax nga mën a sax ci xam-xam sa xol bu setee mooy tax nga mën a sax ci xam-xam waaye bu sa xol setul rek man ngaa bañ a sax ci xam-xam kon xatliyal yawma yaa ilaahi rusuqan safi lii kalkali bi xayri ruyooni moo tax xasidu lu yéeme la sëriñ bi na ma la ko waxee rek niñ ko war a ñaane rek la koy ñaanee niñ ko war a ñaanee dong saa bu ñaanee rek contraire ba la koy yàq day ñaan yàlla musal ko ca xam nga bi mu ne xatliyal yawma yaa ilaahi rusuqan la ko ñaan bëgg na ko waaye dana ko nag rusuqan bu du mën a am lu dul dama bëgg xol bi moom bu ci dara nekk ci ay tilim ak tër ndax bu ci nekkee rusuqan bi du mën a am kon yow bee koy jàng yaa ngi ñaan yàlla sax ci xam-xam yaa ngi ñaan yàlla balaa ngaa sax ci xam-xam sa xol njëkk a set kon mu ngi noonu mu ne wax fu anni wa anni yaxmil xuquqan lil baraya wal taqdi anni duyooni mu ne yow suñ borom wax fu na nga baxal xanii ci man baxal mooy koo xam ne lépp loo defete rek yàlla du la ko toppee da koy def lu ñuy wax jéllale bokkut ak jéggal nag jéggal moom mën nañ laa jéggal ñi far bàkkaar waaye am na jeexit yu ca nekk am na jeexit yu ca des dégg nga boo ko defaatee dañ koy bind ci sansa waaye baxal moom kooku de mooy koo xam ne baxal nañ la loo def rek baxal nañ la kooku diggante sëriñ bi ak boromam loolu moo ci am moo tax mu ne wax fu na nga baxal annii ci man wax fii na nga gàddoo xànniye ci man xuquuqan lil baraaya xàq yi mbindeef yi am wal taq di te na nga fajee xànnii ci man duyooni seeni bor dégg nga mu ne yàlla boo baalee ba noppi dama bëgg mboolem mbindeef bu mu mën a doon rek xàq bi nga am sa diggante ak sa morom moo xam nga yoral ko xàq dëkk ndoor wala nga yoral ko ay bor yépp dama bëgg sama jëmm ji nga xam ne dara tax ko jóg lu dul yëkkati lislaam waxu daw yaram la kenn ku nekk ci mbindeef yi xàq bi nga am nanga ko tibbee ci man fayal ko yowmal xiyaam bu ko toppee xàqam Allahu akbar nanga ko fayee ci man kii moo laay bire waxut sama njaboot de waxut samay soxna waxut sama doom waxut samay taalibe lil baraaya la wax
moo Sëñ Tuubaa kenn ku ne boo ko yëgee am nga bañ koo yëg sax amel nga ko ak cant boo ko yëgee ak nga bañ ko yëg amal nga ko ak cant ak delloo njukkal mu ne xàq yi nga xam ne mbindeef yi dañ koo yore gàllu ko seen kaw gàlluwante ko seen kaw wala xàq bi nga xamee ne dafa dox diggante jaam bi ak boromam mu ne yépp nag ma ko yen kon sëñ bi man ngeen bokk na ci li ko taxoon a dem ci tukki ba mooy xàq yi nga xam ne moo dox ci diggante nit ki ak boromam xàq yi dox ci diggante nit ki ak moromam mu fexe ba yenu ko mu diis gann ca moom da ko sarse woon yóbbaale ko ca géej ga dégg nga def lu ñuy wax tinu jaam yi ci xàq yi dox seen diggante seen borom yàlla jéggal leen ko baal leen ko mu mel ni dem gi mu dem ci tukki ba kon moom dem gi ci boppam jëlee na ci loo xamee ne képp ku yor bor maanaam tukkeem bii suñ borom mën na cee fayee bor boobee moo tax wax fu na nga baal an yi ci man wax mil te nga gàddoo xan yi ci man xuquuqan xàq lil baraaye ñeel bindéef yi boolem xàq mbindéef yi nam ma ko gàll la wal taqdi te na nga fay xan yi ci man du yooni seeni bor dégg boolem bor bu ñu am ñoom bindéef yi dégg nga dama bëgg nga jëlee ko ci man fayal leen ko bu ci kenn amee bor kon gis nga ne loolu yépp di doon yërmande dawal yërmande ju keemaane ndeysaan nga xam ne kon xeeti ñaan yi ci moom rek nga koy fekk doo ko fekk ci keneen xeeti ñaan yi nga xam ne moom day tinu jàmm ñi waxuma la sax tinu jullit bi waaye ba ci sax ñu doonoon ay jullit da leen di ñaanal yàlla mu xettali leen mu tinu leen dégg nga te loolu yépp bëgg gim bëgg lépp lu baax rawatina bëgg gim bëgg lépp lu yàlla sàkk dégg nga moo tax muy xaasa léeg-léeg buy ñaan jullit ñi waaye léeg-léeg buy ñaan itam maanaam labal ñëpp jullitab chrétien beeg ñëpp mu di leen ñaanal kon wal taqdi xannii duyooni wal taqdi yàlla na nga faj xannii jële ci man duyooni bor yeen yoolu yëpp dama bëgg mu mel ne daal sama banque rek la ñuy ñëw su doon jamono ji nga ne ay nit ñoo xamee ne dañoo yoreel banque xaalis bu bëri amuñ fuñ ko fayee ay millions wala ay milliards Sëñ Tuubaa na leen kaay leen maa ngi yor banque yoo xam ne ay milliards dong la kenn ku nekk boo ñëw mu laaj la ñaata nga bëgg a fay banque nga tudd somme mu yëkkati jox la xam nga jamono jëm la yëkkatee xaalis ba jox la ni ngay amee liberté ak féex te bëri na ñoo xam ne tey ñi ngi yoreel banque xaalis wallahi naa duñ nelaw mukk duñ nelaw lu baax am na ñoo xam ne sax même sax bu délai ba jotagut bu fekkee masalan dañuy leb ci banque ne bu weer sàngam wala atum sàngam laa koy fay même sax donte at bu ñëwgut ñoom ñi ngi jaaxle fan la ñuy jëlee xaalis bu toll nii xool li tey boo ko misaalee Sëñ Muntaxa ñaata nit lay xettali ñoo xamee ne dégg nga seen loxo jotut seen gannaaw ñoo xamee ne dañoo nekk ci ay problème di ko dund te kenn du ko xam nag ñaata million nit lay dimbale tey moom Sëñ Muntaxa loolu rek da nga koy déggee ci ñaan gi ba tey nga xam ne kon képp ku fi nekkal moom sëriñ bi rek daanaka man nga ne loolu rek daanaka la fiy nekkee mooy faj xaajoo jàmm ñi donc xoolal Sëñ Muntaxa rek fu ne tey réew mi lépp lu fi fitna bu fi tàkk rek dana fexe bam dal dana ci dugal xam-xamam dugal ci xam-xamam te saa bu ko defee rek ñi gis ci résultat kon loolu ba tey day dugaat ci baytu sëriñ bi wax fu anni wa anni yahmil huquqan lil baraya wal taqdi anni duyooni dégg nga kon xaside gi képp koo jàng boor moom doo ko yor boor boo am dégg nga booy jàng xaside gi suñ borom fayal la bor ya moo xam bor bi nga xam ne dafa dox sa digganteeg sa moromi jaam ñi wala mu dox sa digganteeg sa borom lépp sa borom dana la ko fayal baxal la bor ya ndax nit mi ngi yor bor sax te du ko xam digganteem boromam nit a ngi yor sax bor digganteem nit ñi te du ko mën a xam kon nag booy jàng xaside yi suñ borom dana la musal ci mboolem xeeti bor yooyu yëpp suñ borom musal la ci fayal la ko moo tax yonent saa sam bëri na ñaan yu muy joxe yoo xamee ne ñaan la ay ñaan la yu gàtt yoo xamee ne pour ku yore ay bor di ko jàng suñ borom fayal la bor ya kon sëriñ bi itam bu taalifee xasida wax ci loolu mu ne kon war na koo gëm kon mu ngi noonu mu ne wal tajut lii di an akuna qadiman lil kitaabil aziz fi kulli hini wal tajut yow yàlla dama lay ñaan yàlla na nga tabe lii ñeel ma bi an akuna ma nekk qadiman di sax dakk di liggéeyal lil kitaabi ñeel téere bi al aziz ba di aji tedd fi kulli hini bépp jamono nag laa la koy ñaan ma di ko def yàlla benn laa lay ñaan dong fu ma toll daal liggéeyal alquran gisoo ko ba tey yaa ngi koy gis lii ba tey firi na ko tey defe naa ne Sëñ Tuubaa méccam yépp moom ci dundam rek alquran rek la doon liggéeyal gannaaw bu yonent bi jàllee Sëñ Tuubaa dafa am ñetti mission
donte yëpp mën nga ko tuddee benn muy Abdullahi ak xadimu rasulullahi ak xaadimul quraan yi dafa doon liggéeykatub alquran ndax dañu woon ci xasida bu tudd busra lana wa huwal kitaabu lasi man kaana xaadimoo sakal lawal xelmu wal axmaalu wasiimu ñu ne alquran mooy téere boo xam ne képp ku sax dàkk di ko liggéeyal suñu borom dana sellal xam-xamam ak jëfeexam ga ak jukkoom ya kon li sellal jukkoom ak jëfee gi mu doon jëfee xam-xamam ak li sellal léppam xam-xamam la ko may mooy liggéey gi mu doon liggéeyal alquran kon wane na moom xaadimul alquran la te loolu nag boo demee ci daara yi nga xam ne wala dëkk yi nga xam ne maanaam dafa siixal ay nit ñi sanc ko wala boo demee ci dëkki boppam yi sancal boppam yépp da ngay gis ne ay xaadimul alquran dafay gis ñiy jàngal alquran nga xam ne loolu rek mooy seen métier am dëkk yoo xam ne boo fa demee tey jàng alquran rek mbooloo moo xam ne tey jàng alquran rek ba ëdduna tukki bis bu ne jàng alquran mooy seen métier seen dund seen lépp barke Sëriñ Tuubaa ci lay jógee kon dafa am loo xam ne alquran la diggam ak alquran am loo xam ne diggam ak yonent bi am loo xam ne diggam ak borom moom mooy jaamu ko diggam ak yonent bi mooy doon xadimam digg féete kaw ñëpp xoolum kuy liggéey yonent saa diggam ak alquran ba tey gis nga li mu ci liggéey kenn liggéey ko ci mu ne nag ma may ma doon xadim boo xam ne day sax dàkk di liggéeyal alquran nga xam ne kon ni mu doonee xadim ci yonent bi di sax dàkk di ko liggéeyal noonu la doonee xadim ci alquran di sax dàkk di ko liggéeyal dégg nga xam nga am na ñoo xam ne xaadimul alquran lañ Sëriñ Tuubaa nee doon naa xaadimul alquran doon naa xaadimul xadim di ko kenn doonagut waaye neen loolu gëneelug yàlla li ma defal la waaye fàgguma ko waaye xadimu rasulullahi ak xadimu alquran ku yàlla da ko doon jaay ma rek maa am njëg moo tax moo ne kaw ne xaadimu rasulu wal kitaab ku fadlun la minal wahabi laa min iktisaab doon gi ma doon xaadimul alquran doon gi ma doon xaadimu rasul ku fadlun minal wahabi laa min iktisaab gëneet la lu dukkee ci yàlla mu defal ma ko waaye fàgguma ko waaye alay la si talaba kaw niyal xadim loo salama si bëreetil xadim kon talaba moom kooku mooy luñ ko sàkku la yonent bi dem ba ci yàlla sàkku mu doon xadimul quran doon xadimu taxadi yonent bi doon Abdullahi muy jaamukate yàlla kon mu ngi noonu kon wal tajulli bi an akuna xadiman lil kitaabil aziz fii kulli comme nag dafa ñaan yàlla mu may ko mu doon xadimul quran liggéeykatu alquran ci yëpp waxtu jamono june alquran rek mooy méccam dégg nga Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne ne alquran la dafa mécc mu ne ko xat na nga may lii ñëma al yow ma tey jii ak sa diin ya ma jàpp sama diina minhu ci alquran aa iman di taxaw guddi yi di naafale daaliyan di ko jàng di xayri luhuuli ci lu benn yàq-yàq mu ne comme nag dama laa ñaan nga may ma doon xadimul quran ma bëgg nag tey jii sama diina ma di ko jëlee ci alquran sama diina yépp ma di ko jëlee ci alquran te bañ koo jëlee ci leneen lu dul alquran bu ko defee nag guddi yeeg bëccëg yépp ci am may taxaw di naafale di jàng alquran te nag du ma ci yàq dara kooku mooy al luhuuni te buñ ne luhuuni buñ ne luhuuni fil qiraati luhuuni jamxoo la ci lahnu buñ ne lahnu fil qiraati awil kalaami mooy aqtau fil ixraabi wa qaala fa wàcc as-sawaab diw kat jàng na alquran wala wax na benn wax nii rek jàngim jàng alquran wala mu wax rek di ci ak njuumte wala muy lixraab alquran juum maanaam wuuteeg anam bu jub ba nga xam ne dafa wuuteeg nam ko doon lixraabee kooku mooy fil ixraabi wa qaala fa wàcc as-sawaab nga xam ne anam bi mu ko doon lixraab bi da caa juum kooku la ñuy wax laxnu kooku la sa baat bi rot na ci alquran wala taxrifanuhum fi laxnil qawli walaahu ya'lamu axmaalakum wala nabluwannakum xataa naxlamal mujaahidiina minkum wa saabiriina daxalayul asiim kon lu woon mooy koo xam ne buy jàng alquran xaw di ko naafale du xool kaamil bi waaye du ca yàq dara du yàq masque du yàq baat ya du yàq sadd ya man daal lépp maqaarij huruf lépp loo xam ne rek yàlla noonu la bëggee koo jàngee ci waratnaahu tartiilan noonu la ko suñu borom subhaanahu wa taala mayee bu ñu naafale alquran du ci yàq dara am na ñoo xam ne bu ñuy naafale ñuy yàq léeg-léeg ñu yàq te doo ko mën a xam ay fekk yàq nañ nga kenn ku nekk ak ñi nga jàngee alquran ci riwaaya bi nga ko jàngee am na koo xam ne tey dana yàq ay li tax yow xamoo yàq yi dangaa jàngu riwaaya bële bu sëñ bi gis nga de téere bi yëpp da nga ciy digg alquran gis nga itam bi ñu rombee lu mel ni min sihaabin tabbataloo li wakiilin am na ne sahaaba yi yonent bi lañ jàngee baata tabatul muy dogu gi ñuy dogu ci bëccëg yi jaamu yàlla guddi yi itam ñi di ko naafale
wa tabattali ilayhi tabtilan kooku mooy kan mu ne rabbul masriq wal maghribi laa ilaaha illaa huwa fattaqisu gis nga baata wakiilan sëñ Tuubaa ne min sihaabin tabbataloo li wakiilin ba tey kon aaya jooju lay delloo si waat gis nga ne xasida gi nga ciy gis alquran bu baax te nag ma may tey jii sama diine ma jëree ko ci alquran taxaw di ko jàng ci guddi ak bëccëg gi te benn yàq-yàq bu mu ci am loolu yàlla defal na ko iksi fi na nga muril lii ñeel ma asraaruhu mbóotam ma xab na nga may lii ñeel ma huddaahu njubam ga hudda sunnatil amini ak njubub sunna si kañu wóolu ko almakini kate kuñ dara jaal mu ne mbóot mi nekk ci alxuraan dama bëgg secret bi ñëpp di làmbu te mënuñ koo xam te muril ma ko ma xam ko di ko gis ay njub gi nekk ci alxuraan kenn ku nekk di ko làmbu mënoo koo am may ma ko ma am ko alxuraan njub rek lay jàngale dan lil mu tëq na fu ne saar yëpp lu ñuy bëri kenn rek la bëgg nit ñi jaar fa njub képp alxuraan lu muy bëri njub rek lay jàngale hudan la lil mu tëq na Sëñ Tuubaa nee na secret bi ci nekk laa bëgg nga muril ma ko jub gi ci nekk nga may ma ko mu jub kocc itam damaa bëgg njubug yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam mooy al amin mooy ku ñu wóolu yàlla wóolu téeféeri màkk yi sax wóoloon waxuma laa nag jullit bi mooy yonent bi nag mooy ku yàlla dara jaal mbaax ñu tedd ñëpp dara jaal ko bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wormaal ko wekk ko jubam gi mooy lan mooy wa anna haza sirati mustaqiman tabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi ngën ci njub mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ngën ci sariya mooy sariyatul ibrahimiyya mooy yonent yàlla Ibrahima ani ittabi' millata Ibrahima hanifan wa maa kaana minal mushrikiin ndax moom lañ ko xënciloo waaye ngën ci njub moom muy njubug yonent bi moo tax keroog bi mu juddoo rek nga xam ne njub juddu na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam njub moo juddu yàlla nga julli ndax ban faw ali ci yonent bi rabbi yow sama borom wasali bi te nga sëlmal ca moom tudd yàlla na nga saxlal dàkk li ñeel bii ci alquran suuni samak dal ileeka jëm ci yow suñ borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi sëlmal faw ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama bëgg nang ma saxlal dàkk barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama dal gi may dal jëm ci yow tey ki nekk ci néegam taal ak climatiseur bi nag di dallu ku ne xam na ne ngay nekk ci mbégte ak kontaan dangaa nekk ci barab bu sedd bokkut ak ci nekk ci marché ba di daan doolem nekk di ñàkk ko nàngam déedéet di fomp ko nàngam nga nekk ci barab boo xam ne tàngoor rek fa nekk déedéet Tuubaa noonu la meloon alxuraan moo doon climatiseur bu tijjee di jàng wala mu dend ak moom rek dana yëg loo xamee ne dootul yëgati lu dul loolu mu ne wala tuddum yàlla na nga saxlal dàkk li ñeel ma dégg nga bii dëmmir gi man nga ko delloo ci alquran bii ci alquran sukkoon yi sama dal ileek jëm ci yow ne dal gi may am dal dëgg-dëgg ba yëg na daal tey am naa sakinatul qalbi kooku ci alquran rek fu mu mën a nekk nag sukkoon googu li mu ko mooy alquran tuddim na nga saxlal dàkk li ñeel ma tilaawatan ma di ko jàng qiyaamatan ak di taxawee guddi yi di ko naafalee ak wa qiyaaman ak di ko naafalee layaali ci biir guddi yëpp faxta yàlla nga yëkkati dawaa man faw su óoni samay mbir suñ borom wax tilaawa qiyaama ma di ko def ci nahaar yi layaali maanaam sax ci nag moom dafa jafe moo tax mu ñaan yàlla saxal ko ci am ne saxal gi da koy jàng ci waxtu wu ne naafale gi itam da koy naafale ci waxtu wu ne wax nga dégg ñu ne Sëñ Tuubaa fépp fu mos a teg su jaadaam rek gis na dana fa julli ñaar rakk julli moom fu mu mën a dem rek ëpp ne lu julli ci kaw suuf boo ko laaj ci mooy Sëñ Tuubaa julli rek ci ëpp ne ñi ko def ci kaw suuf kooku mooy Sëñ Tuubaa julli moom defe naa ne buñ ci doon concours Sëñ Tuubaa moo jëm ndam bi wala Sëñ Tuubaa côté boo demee rek natt ci nit yàlla ba naw ko ca ci nattee Sëñ Tuubaa kookee da koy gàccal sëñ bi day gàccal kookee bu yonente bëgg alxuraan ak lépp loo mën a jël rek te xamal ne awul morom da xam ne Sëñ Tuubaa bokkut rek ci kookee nga koy tuumaal mu ne nag ma sax takk di jàng alxuraan di ko naafeli ci biir guddi yi waaye suma mbir yëpp na nga ko yëkkati mooy na nga kawel suma mbir na nga nangu suma mbir yëpp na nga kawel sama yitte yëpp koo koy war fax dawaa man su óoni nag na nga ko def bi imaam yi jaay ki nga xam ne mooy sama imaam bi mooy njiit li alja it doon sama wéeduwaay mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam iisi te doon sama njiit
salaam tawala maa ngi layaan nga méngee ooni sama dund fii ci jaam sarmadan faw dama bëgg gi ngay saxal jàng gi may jàng alquran heure bu ne ak naafali gi ma koy naafali ci guddi yi bu ko defee ci barkeb yonent bi nga xam ne sama imam mooy ko xam ne sama bët moom rek ci laa ko teg moom laa topp comme yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la topp te li ko fi indi mooy yeesal ko yonent bi nekkoon ak foofu lay teg ay bëtam ci daraja yonent bi nga xam ne mooy sama imam ci bopp mooy sama wéeduwaay ci tax daal manuma daanu mooy yonent bi moom lay xool su fekkee yonent bi rek ngay xool bu nëpp ne wéedu ci moom kooku doo daanu mooy sama njiit moom rek laay jël def ko muy sama imam mu doon sama njiit yi lay ñaan dox mu oon muy dund muy ñam woo xam ne masalan tukkikat yi dañ koy def dañ kiy tukki lu duuf ci xeeti ñam yóbbaale ko bu fu war a am ñetti fan dana xam ne dund gii mën na koo dund ci yoon yi na yóbbul bii daal mën na koo yóbbu tukki ba ñëwaat tax na du jeex wala lëm ci bëgg yëpp dana ko man lu mel ni masalan kii dem màkk aajo nga yóbbaale dund nga yóbbaale xaalis ndax doo bokk sartay dem màkk sax bu la wóoree ne amoo xaalis wàcc na la wóoree ne amoo sax yóbbal bu doy wóoree ne tey sax sa soxna sax mënoo leen di bàyyee lu doy ndax danga koo amut wàcc màkk moom da lay wàcc dangaa dem màkk day fekk say soxna yi ñu fi bàyyi ak sa njaboot bi njël leen ab dund yow la war ba noppi nag yow it nga am loo yóbbuloo dem ba ñëw te doo ko yëg loolu yëpp lu ci nar a fekk lislaam teggil la ko ñii ne yusuru la kon kooku mooy mu ooni mooy kuy tukku ba noppi wax dund da koy bëgg fu ne day bëgg di dund moom dafa bëgg a jàng leen dundam ci biir tukki bi xóotam muy taxaamam yéeg yépp mooy alquran mu ne nag voilà na nga méngee sarmadan faw dégg bi ci ba yonente boobu sallallahu alayhi wasallam moo nii li nga xam ne moo di sama dund maanaam lépp lu may dundee ci biir géej gi ci biir tukki bi nang ma ko joxee ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi ajmain parce nag di ñaan na ko wal tahab lixtifaahu bi ixtiqaadi maqaalin karix li waxta xutuuni suñ borom wal tahab nga may ñaan ma ixtifaahu xenc yonente yàlla Muhammad bi ixtiqaadi ci xencu pas-pas ndax xenc bi gën a am doole mooy xencu pas-pas bi ni mu takk woon ni mu amoon pas-pas ci diggante bi ak borom nga ko xencoo noone di ko xenc ci sa xol xaalin ay wax nam daan waxee di ko waxee li ni ki ay jëfam nam daan jëfee nga di ko jëfee loolu mooy sunna bokkutooni ci waxtu wa nekk ci samay dëkk dama bëgg lu ñuy wax ixtifaa ci gisoo ko nii la daan waxee moo doon pas-pasam nii la daan jëfee yow gisoo ko ci gannaawam nga ñëw waaye nga man di ko xenc nga xam ne waxtu wu ne da nga koy xenc kooku mooy al ixtifaa yàlla na ko yàlla defal bu roy nag moom sa ngoo def ki nga jàkkaarloo wala ki nga bokk benn kër waaye ki nga gisul nag ndax da nga ko doon dégg rek man nga xencu ay mbiram sëñ Tuubaa nan la daan waxee sëñ nan la daan jëfee sëñ lan moo doon pas-pasam taalibe bu ne nag ci loolu nga war a xencee borom Tuubaa ndax moom loolu ci lay xencoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ma di ko xenc ci pas-pas ma di ko xenc ci ay wax di ko xenc ci ay jëf ci wax samay dëkk na nekk rek ci sama dëkk nay xenc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lii si yàlla na nga dàqee bii ci barke bi yonent boobu al ahadiya samay noon xan nii bu sëri ma sun yàlla na nga ñoŋale lii ñeel ma da waan faw bu tuuni sama biir xant bu mu wëlis lañ yor gis nga tegtal nga ne kon ndeke biiram amul lu ca mosa dugg ci tukki ba bàyyi ko ca noon ya moo ko doon sàkku ci jom ngir ne daa xiif nga bëgg mooy rek wa bihi sarmadan la mu óoni kon ci barke bi la ko yàlla defalee dégg nga lépp loo xam ne xëytu dund la yàlla ko koy jox ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko ci benn tubaab benn nasaraan déedéet kon fi la ko fi doon mu ne maa ngi lay ñaan nang ma dumaal samay noonu yëpp dàqal ma leen ñu sori ma ci barke bi war nag ma na nga protéger biir buñ protéger mooy biir boo xam ne lu du ci dugg biir boo xam ne lu xaraam du ci dugg lu moomu du ci dugg luñ ko may du ci dugg yàlla sédd rek moo ciy dugg te mu doon loo xam ne lu dagal kooku mooy biir boo xam ne suñ borom protéger na ko mooy biir boo xam ne suñ borom ñogal na ko
sens yi na nga dàqee bii ci barke bi yonent bi ahadee samay noon xanni ñi sëri ma wala tusum te yàlla na nga ñoŋalal lii ñeel ma dawaa man faw guttooni samay biir xarfu mu wëlis leen mooy lañ yor soxla ma ci dara ñu ko proposé lu ne ci xëy lekk yu neex ci géej ga waaye lépp loolu war bokk na ci li ko waral sax moo tax mu jaayantoo la lekk yu neex yi ngay digg yëpp bi yooyu rek la ñuy dundee ci furo yeeg xëyta lekk yu neex yi lekk yi nga xam ne sax xëy na ci ñun ñi sax des leen di xam wala xamuñu leen ba di ko lekk ñoom nag mooy seen lekk te loolu ku nekk seen biir da nga ko soxla da nga ko yittewoo jëm ci ñoom lekkee tooñ nga sa borom moo Tuubaa far nag jaayanteeg suñu borom ne duma lekk seen lekk yi mu koy san yoxeenu faqiiri fu ko kabla la si xaddaa karaxiini koy san woonaa yu yàlla muy aji xettal ji lu koog dana dimbale kulla faqiirin gépp aji xaajuhoo jëm ci moom ngir mu xettali ko loo may defee mu ne ko fukka dindil fukka xobbil kabla si jéng gi nga xamee ne xaddaa mujj na ci man karaxiini mel ni dañ koo tayle ci man ndax mantu tàggoogu man woonaa la yàlla mi nga xam ne képp xaajoo jëm ci yow ngir dafa sàkk ku ko xettali yaa dimbale xettali ko képp tënku yaa koy tinc képp jaaxle yaa koy dindil ci jaaxle yooyu képp ko yor ay njàqare ak i problème yaa ko mën a dimbale xettali ko tax man génn jéng moo ma dal nga xam ne mu mujj dañ maa tayle sax mooy ki nga xam ne dañ koo jéng ba nëppi masalan ñe ko diiru dundum xam nga ko ji dañ ko koo tayle dañ ko dindi mukk jéng gi nga xamee ne moo ma tëj dafa mel ni dama mujj doon koo xamee ne jéng gi dañ koo tayle ci woon mooy dootu dindi ko faw bay laayul baax si yow mi nga xam ne képp aajoo jëm ci woon ngir saa ko xettal yaa ko xettali dama bëgg jéng gi nekk ci ma na nga ko dindi ba tey jéng góor mooy jéng googu ñuy wax ñu waa tasawuf mooy seen diggante ak seen borom tinkil leen ñu not bakkan not sayaane not adduna not seen bànneex dégg ba nag mboolem xaq baat yi xëyti ci laay yépp suñu borom dindi leen ko dajgal leen moo tax ko fukka na nga xobbi kabla la si jéng gi nga xamee ne xaddaa mujj na ci man que rax yi ni mel ni dañ koo tayli ci man ndax dafa bañee di léeku bil Mustafa al muqaffa habibi min al odalil muhini son borom maa ñaan bil Mustafa di ko jaaree ci kañu tànn ka alfa kartanciloo yoonu yónente ya ko fa jiitu xoon bii kadi sama soppe wa tëy bi te doon sama daptor minal xoddaali ci woy tëya al muhini tey aji doxadal jaddal borom maanaam di ko jaaree di tawsul ci barke bi nga xam ne bokk na ci turam ya mooy al Mustafa mooy ku yàlla tànn bokk nañu mooy al muqaffa mooy ku yàlla xencloo yoonu yonent yu fa jiitoon sama soppe la man sëñ Tuubaa mooy soppe waaye ni mu doonee sama soppe noonee sama daptoor ci mbooloom feebar yu tëx a faj ma yi nga xam ne dañoo tëx a faj rek yonent yi mooy sama daptoor alayhi salaam buñ ne alxodaal ne alxodaalu mooy sadidul muxjisu xaalu daa un xodaalu mooy laa tibbalahu yu xodaal la mooy benn médecin manu koo faj yóbbu nañ ko ci médecin bu ne waaye ma faj mooy tekk yaxjisul atibau xan sifaihi fajkat yépp docteur yépp médecin yépp tële nañ ci saafara ko kenn amut lu ko saafara dañ kon dëgg nag feebar bu kenn mënu ko faj kon waaye nent bi saa bala nga xam ne moo dàq faj ñépp soo xam ne la teneel feebar la yonent bi ci la beekoo yóbbu nañ ko pourtant ci médecin bu ne mu faj ko yaa mënu ko faj jël ci tagkat yonent imaamul Busayri xam ne kenn mënu ko faj sul rek ci barke yonent bi ci la taalif burdoom bii jël loxom bu tedd bi teg ko nga xam ne feebar boo xam ne dafa demoon ba wetam yi doxatuñu dafa palissé yëral tawat ba ci barke bi yonent bi kon yonent bi su man xëy su ko sëñ Tuubaa waxoon massa saa maral yëpp rax bi laa but inoo faase bil xaral moo mën a musale ci tawat yi musal jaamam waaye dëgg ci xeeti tawat yu bon yi da koy musale ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam al-oddaal mooy intaqale ila rahmatillahi baxda maradin oddaalin lam yen fax maawoo dawaa daa un laa dawaa allahu xabiisun diw ko toxlu na jëm ci yërmande yàlla mooy faatu na
tawatee tawat joo xamee ne kenn mënu ko faj ndax dafa të jàngoro la joo xamee ne jàngoro ju bon la kenn mënu koo saafara benn médicament mënu koo saafara waa nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam pem di daktooram ci feebar yu tëy xam nga almuhini ki dem sara almuhin la tudd pël mi nekk na ci kawam ba doxadal ko ku ko xool bala ngaa xam ne du dara rek mooy mu feebar tëdd ci lalab hôpital ba nekk ci waaji sukkuraat wala mu nekk ci néegam ba feebar yu ndaw yi sax da ngay xam ne ndekk nit dëgg nit du dara kooku wax mën naa mer waaye nit du dara rek mu feebar nit ko naw kere ba feebaree rek ci ngay ci saqal dana dem ne yow kii du dara nit du dara nag mu ne maanaam mu mer waaye loolu lu yàlla def la maanaam nit ci bopp moo doonu dara loolu la moo xam rek nit ki toll ci feebar lay dox di rek dëgg lu muy sawar yàlla natt ko teg ko ab feebar rabbi yow maa ngi lay ñaan bil Mustafa di ko jaay kañu tànn ko al muqafa kañu xiloo yoonu yonent yëpp fa jiitoon habibi kadi sama soppe wa tabi te doon sama daptoor minal xoddaali ci way tëya al aji doxodele mboolem war yi të nga xam ne yóbbu nañ ko ci ku ne kii na di ko faj feebar yu të yooyu yëpp du ma kenn di ko jox mu di ma ko fajal ndax mënuñ dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama daptoor moo koy faj nag ñaan jii ma la ñaan yëpp ko wal tahab lii ixtifuhu bi ixtiqaadi yooyu ci ñaan la wal tuddum li bihi ilayka sukkooni wal tuddum li tilaawatan fii layaali dégg nga yaa muqsan yu xeenu kulla faqiru fukka këll ci xaddaaka rahiini yooyu yëpp na ko léegi nag di bil mustafaal muqafa habibi wa tabi min hodaalil muhini mu def tawsul ci barke bi yonent bi mu ne ko yàlla istajib ak koordel wuyul istajib nangulal sama ñaan lii ñeel ma te yàlla na nga setal wicc yàlla na nga selal wicc xal xol wa nawir te yàlla na nga leeral xol ba waasihan mbir mu muy aji yaatu moom xol ba waaxiyan di aji mokkal waaxiyan di aji wuttu jamii al mutuni mboolem li nga xam ne luñ yaxal la te mu doon loo xamee ne njëriñ da caa nekk ñaan yi ma la ñaan nga nangu ko an ak ci yonent bi lépp nangul ma ko duma xol bi moom na set wicc waat na ci nekk waaye nag bi ba xol bi yaatu goo xam ne lépp lu yaxal ci téere rek xol bi moom na ko boo ko jox téere rek téere xam na léeg ci biir xam na ñaar tomb ci nekk xam na baat ya xam na masque ya te tijjiwul ko de alxuraan noonu la ko yàlla mayoon téere yëpp xasida yi xol bi mu génne rek ko waroon nga xam ne xasida goo ko jox xam ne ku ko xam na lu nekk ci biir te du ko tijj moyam te lu tax yàlla may ko mooy dafa wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa al ñeddi doone yi mooy ñi fi nga xam ne jaar nañ ci gannaaw yonent bi di yeesal diina te mu day aaju peeg sariya peeg xar peeg lépp bi bàyyi du ci yokku dara mais du ci wàññi dara foofu rek lay tëj ak tànkam da ko am man fànni xam-xam yëpp téere yëpp mu xam leen boo déggee mu ne yàlla may na ma alxuraan may ma xaddis yu wér ya dégg ci mbindam xaddis yu wér yëpp dajale na ko ci mbindam xolaat na xasi yu bari yoo xam ne dafa jëm rek ci loolu nga xam ne xaddis yonent bi rek waaye du pare nag doo koy tuddee aw tur waaye du wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam la lu ñu yaxal rek al mutoon mooy lépp lu ñu yaxal ci téere te mu am njëriñ téere ba doon téere bu am njëriñ ci fànn bu mën a doon rek ci lañ ko taalif kooku sëñ ba mokkaloon na moo tax loo ko mos a laaj rek sëñ Tuubaa daawutaan dool delloo laaj loo ko mos a laaj na nga leeral xol bi te yaatal ko mu wuttu ci mboolem xeeti téere yi kon balaa wuttu ci day fekk defar xolam set day fekk leeral xolam set wicc loolu nag waxaale ba tey kii jàng xasida yi dana ko dimbi ci wàllu xam-xam ci wàllu mel ni ngay jàng yenn téere yi yuñ baaxoo di nga moo xam fiq tasawuf nga ban leen di mokkal mu fexe ba sa xol set tam day raxas xol doxoo bi tey fi àndal xulóobu man yàlla tamisoon xel ma fii kulli samaan suñ ci wax na ko ci Mafaatihul Bichri yëpp ñi ko seen xol yi na nga leen leeralee ba xam-xam yi ñuy wut ci yëpp jamono ñu man di ko am
wal tajud lii bi asmatin fii dawaami minal asa wal futuuni wal tajud nga tabi lii ñeel ma bi ci ak mucc faw ci luy sax faw wal tajud tabi lii ñeel ma bi asmatin xesma faw fii dawaamin ci luy sax ba faw saa na mbir mu may borom mucc minal asa lépp luy lor wal futuuni ak fitne yi ma xesma moo di ab yonent dara du yàqu yàlla leen poreten waajal nañ xam na leen sëf duñ yàq jox ab yonent mu dee wëlu yi nag mën naa am lu ñuy wax xasmu waa ab yonent jox xesma mu ne yàlla may ma xesma nga joxoon yonent ya du yàqu ndax boo amee da ngay mucc ci lépp luy lor ak fitna lu muy bëri yàlla dañ la ci musal lor yi lu ñuy bëri yàlla musal la ci nga mucc ca moo tax nag xesma boo ci duggee maanaam mucc lor yëpp mucc ci fitna yëpp mu ne loolu nag damaa bëgg xesma gi na ma ko may ba faw ba keroog ñuy tàbbi aljana bu mu dog mukk mi ajere ji ajjil na gaawee ji faj sama xaajo wal na nga bégalee bii ci sama ji xaajilan lu gaaw masaajid yi samay jàkk wa xuróon yi ak samay maas aji yari ji dama aajo yi ma bëgg nga defal ma ko faj dina gaaw maanaam def ko ci lu gaaw mu amee noone xaaju yépp fajal ma ko mu amee noone ci lu gaaw jàkk ak samay maas ku ne mooy ñu ko suñu borom dénkoon rek te mu nekk toon ak ñoom ci réew mi moo xam bi yim defar ñooñ da leen di tuddee maas benn xarnu buñ feeñ konontoog ci ay gaay yu baax yépp ñu ngi leen tuddee ay maasam leen bégalee ci man ci lu gaaw sama maas yépp ay jàkkam i nga sëñ bi mu demagul ci tukki ba dugg ab dëkk doo fa gis jàkk gisoo ci tukki bi nag fu ne dëkk dem yaa nga fekk waxuma la jàkk waaye ay jumaa fa taxaw xool bi mu sañcee Tuubaa boobu jumaa ji nekk gul fii jumaa benn amagul benn jumaa mën nga ne ci léegi kenn xamul daaru so ak dëkk xam ne siix yaa fa ne foo dem yaa nga taxaw loolu yëpp mooy dem ci tukki ba moo tax jumaa joo gis mu taxaw rek moo xam ñi fay wasifa moo xam ñi fay julle rek jumaa ju mën a doon rek kooku man jumaa ji ci boppam day bégee sëñ Tuubaa ñi ci tey buñ amee xol yu baax wala ñuy bégee sëñ Tuubaa taxaw rek ci barkeem ko yàlla taxawee ngir taxawal bi mu taxawal lislaam ndax bu lislaam taxawutoon jumaa yi duñ taxaw jamono nag maanaam ay barab lan jullee rek nga daan gis waaye jumaa ji taxaw ca kaw day rét léegi xam tabax li nga xam ne moo di jumaa ñëpp ñuy lekk ceeb di soot ñaar ku la neex jaar lu la neex wax te kenn wax dara ndax toll boo xam ne fu nii lu waay neex wax concerné lu la neex wax toll na tey foo xamee nit bal day dof la ku la gën a dof moo la ëpp xaalis moom waxee kaso lay wax toll nañ ci réew mi foo xamee ni borom xam-xam bi wax déglootuñ ko caaxaan day fo kenn du ko teew kenn du ko déglu réew mi foofu la toll waaye nag kuy moom du def wàllu comédien rek kooku ma ëllëg ci dañ koy talal foofu lañ toll dégg nañ kenn bi nga xam ne moom la tukki woon ñëw ndax ëggeen di bëri waaye maasam yi bég nañ ci ñim jamonoon toon ñëpp ni bég nañ ci tey xoolal rek jumaay masaal gi biñ ko tijjee niñ ci bégee loolu rek masaal gi ci la bokk te tukki bi rek mu am daf nit ki war ko kañaan maanaam sëñ bi lépp lu ko yàlla may ci tukki bi la ko jëlee loolu il faut que nit ci xam ko jumaa yi itam yëpp may ci ay futuhaat yëpp tukki bee ko ko may il faut que xoolatee bi tabax jumaay Njaaréem bi ñuy tabax jumaay Tuubaa jullit ñi ban façon bit lañ am tijaan yeeg xaadir yeeg laayeen ñëpp kontaan ko tey ñu bëri tey àlluñ ko julli xoolal ma yomal jumaat yi day fees dell kon sëriñ bi jàkk yi dañ koy bëggee nit ñi daan leen fitnaal noonu leen yeewoon jàkk yi moom yeew bi ñu leen yeewoon sax moo gën a bon ndax daawuta nangu taxawal jàkk tey julli moom dama leen jëlali waaye kenn daawu nangu taxawal jàkk neex buntu kër mu fekk jàkk waaw
kon njaaraama sëñ Tuba wares na ko sant borom hajjil na nga gaawal xadaa ahli faj samay haaju wa basiran yàlla na nga bégale bii ci sama jëmm ji haajilan ci lu gaaw masaajidi samay jàkk wa xuróon yi ak samay maas waaw masaajidi ne mën nga ko firee jàkk yi sëñ Tuba di am jumaa yi rek la ci jur ndax dafa waxoon ne wajaan buyuti kullaha masaajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida fépp foo xam fay askan ni sama kër la rek de ak kër ga nu mën a doon rek moo xam sama la moo xam sama taalibe la ku mën a doon rek waaye ku ñuy askanali ci man na fa jàkk ne kon këram yëpp day am jàkk ndax da ko ñaanoon yàlla loolu yëpp mbégte lay doon nag mbégteem jullit ñëpp lay doon waaye rawatina mbégteem murit ñi murit bi masaajidi wa xuróon yi kenn mos de wujud bi ahsani suhlin liya wajal haazal kitaaba xarit yi waaye sëñ bi mi ngi ànd ak alquran ci waxtu ne du tudd ay bayit te tudd alquran lu mu rek fu di xasida xamdaa yi xasida salaatu ala nabi astaxfirullah yi yëpp sëñ bi mënu ci ko tudd alquran donte sax taalif xasida ga taalif ko di ci waxtaani alquran waaye faw mu junj ko ci wala faw mu tudd ko ba ñëpp xam ne moom lay wax li nga xamee ne saa bu julee ci yonente bi dana indi aw turam ci baatu Seydina Muhammadin wal aali wa sahbihi hilaal wal maali lu ñu ràññeele ci bindam ngir funka motal lii ñeel ma rabbi yow sama borom yi ajeeri ji te yàlla na lin gën kaa rafetu laaj lii ñeel ma ci yow dama bëgg la ci gën a rafet na ma ko nam gën a rafetee nga joxe ma ko doone waaye yàlla na nga di kitaab bii téeri di alquran xarini mu doon sama anandoor xam nga si ay àndoor nangama nangam mu alquran rek la def muy àndoor benn àndoor la wóolu dégg nga du ko jey mukk dégg nga mukk mooy alquran moo tax bu matul lépp looy bëgg yow son borom yi aji yari ji waaye lépp lay demandé lëj nag ma ko joxe lépp am la ca gën a ref boo ma koy jox nag ma ko joxee noonu waaye alquran da bëgg fu ma gestoo rek gis ko bu doon sama àndoor bi sëñ Tuubaa mooy alquran mooy àndooram fu mu mën a jëm wañal haasal kitaaba xarini lii ñeel ma bi nafsi sànni la nga xamee ne béextu jaay naa la ko xat-xam seedal ma ko ci lu dog ci lu amul benn sikk sàkk ak werante waccal yàlla nga lii ñeel ma xaf waxe xëy kañu nangu noom su ko defee nag diini mu dama diina ma bëgg nga seedal ma ne lépp lu ma la jaayoon ci marchandise dootuma ca dem seedal ma ne lépp lu ma xaraamuloon sama bopp dootuma ko lekk wala duma ko xool wala dootuma ko def wala dootuma ko wax seedal dootuma ca dox jëm kon yàlla la ko soori seedalul ko benn ndax yàlla mi moom moo tax mu ne seedal ma ne lépp lu ma jaayante woon ak yow ne sànni naa ko ci ay marchandise ne duma ko def duma ko xool duma ko lekk dama bëgg nga si ko ne sànni naa ko ci lu amul benn werante te dootuma ko jublu waaye da jàlle nga dem muy xenc yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xam ne day roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xenc waxtu ne ci ay waxam ak ci ay jëfam ak ci ay xaalaatam yépp mu di ci xenc yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy diina waaye nag jullit laa te yaa ngi xenc tubaab ya loolu mooy li bëgg jullit laa maa nga ca nasaraan yi heure bu ne nekk ak ñoom xaritoog ñoom mere mboolem ñi nga xam ne mooy nit ñi ñun ñi bëggoo am xaritu nit ku ñuul xaritu tubaab rek la ñor ci ñu bon ñi rek ci ngay toog ñoom ngay fréquenté wu yàlla nañ ci yàlla musal yaa wax ne jullit nga yawmal qiyaam suñ borom nee na qaala qaa'ilun minhuma inni kaana li qariinun yaqulu a innaka la minal musriqiin ay saa mitnaa wa kunnaa turaaban wa isaaman innaa la madinuuna qaala hal antum muttalihuuna fatalaha fara'ahu fi sawaa'il jahiim suñ borom nee na kuy fréquenté ab xarit boo xamee ne donte ab jullit ngay askanale sa bopp sax waaye ngay fréquenté koo xamee ne ku bon la nee na bu yemal xam bu tàbbee safara nga tàbbi safara bil maqaarin yaxtadi moo tax ñuy wax ne képp koo xam ne fréquenté nit yonent bee ko wax sallallahu alayhi wasallam booy laaj diw kooku mën sëkk témoignage kan moo xam biir amal ci ay xaritam ndax man moom lu bari yàgg nañ xam na ay biiram bu xamul lépp mu itam bëri na du mu xam ci moom waaye boo ñëwoon bëgg maa laaj koo xamee ne xaw ma ci moom dara du sotti da ngay dem ci koo xam ne moom lay toog ak moom lay fréquenté wu kon fi kullu bil maqaarin yaxtadi
minum foofu minum kuy niru lu aw nit yonent bi ne ci ñoom la bokk kon mu ngi noonu da nga def sama diini muy xëcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye sël dahban alayhi wa sallim bil malaman bihim bada tal diini sël yàlla faw rabbi yow sama borom ba faw xale yi ci kaw yonent wa sallim te nga sëlmal ci moom ba tey ci luy sax ba faw bil mala ànd ko mbooloom mooy waa këram ak saxaabaam ya man mooy ña bada bihim ca ñoom ci seen daraja tal diini sama nooy maanaam mooy mokkuru sax ci diina mën a am ak ñëpp jàmm kooku melokaana la jukkalu ju ma roy ca saxaaba yi ndax ruham maynu la ñu yàlla wax képp nooy na rek dugg ci lislaam sax ci dëgg la waxoon ne yonent bi naqiyun saalihun wa huwa muslim waaye basirun li ma li lay iraq yushanu jullit dafa waroon wartu dëgër ni ndigg wartu dëgër ba mel ni aw doj dégg nga loolu ci ragal ab jullit kon jullit dafa waroon nooy mu ne nag yow suñ yàlla na nga julli ak sëlmal ci luy sax ba faw ci yoon julli itam ca mboolam ma muy waa këram ak saabaam ya mooy ñi nga xam ne bu ma demee ba nooy mën a nekk yéefiir ñi waaw dëgg-dëgg même ñu bon ñi sax da ngay mën a nekk ak ñoom waaye doo mën a nekk jullit ñi doo mën a nekk ak ñu dul jullit kon nooy moom ci ñëpp ko bëgg mooy mën a nekk ak ñëpp sa xol nooy mu ne kon yàlla na nga faw ci yonent bi julli ci mbooloom ñi nga xam ne maanaam xaaba yi ci seen daraja de nooy gi ma nooy ci seen daraja ci la feeñee kon jukko la jox ne jukkoo saxaaba yi lu xam ci seen digg ak yonent ci seen diggante ak ñi bokk ak lislaam ndax wa yusuroon anfusihim nga xam ne kenn ku nekk bu amee dara sax moromam da ko gën a yéene kon ab jullit Sëñ Tuubaa nee na bu ma melee noonu kon loolu ci barke saxaaba ya kon jukku jum roye ci ñoom la ak melokaan wu mu doonee ci ñoom rek la nga tamit lii ñeenu duniyaa fii ci na wuxura ak alaxira bi kaw ni aabidan di ab jaam buy jaamu yàlla xaadiman di aji liggéey bi sallallahu alayhi wasallam bi xëyri sa diin gën ci li nga xam ne moo di ak liggéey mu ne yow dama bëgg ma àddina ak alaxira ma doon xaabit ak xaadim sañutu jaam yoon bu dul jaamu yàlla sañutu liggéey bu dul liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye liggéey la koy defal bu ñu sëddiini mooy xidmatu moo da baat bii dañ ko fi rek buy lu mel ñu ne xidmatul kaaba ñii kam leen teg ca kaaba ga ngir ñi liggéeyal kaaba ga kooku mooy ñiñ teg ca kaaba ga ñiy liggéeyal kaaba ga wala ñiñ teg jumaay Tuuba dégg ñoom wàllu xurum bi loolu rek la ñuy sàmm mooy seen liggéey dégg nga lu mel ni waatul xidma gis nga li ñuy liggéey ci jumaa ji yépp lañ fay bi soddin nga xam ne ñoom loolu la ñuy def sëriñ bi itam moom méccam doon xaabit waaye doon xaadim sañutu di jaamu keneen ku dul yàlla sañutu liggéeyal keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye jaamu gu gën lay jox yàlla liggéey bi gën lay jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax moom bii aji yare yi jut na nga tabe lii ñun ma duniyaa fii jut na uxra ak alaxira bi kaw ni sama nekk xaabidan di aji jaamu yàlla te sax ca dàkk xaadiman di aji yonent bi sax ca dàkk bi xëyri sa diini gën ci li nga xam ne moo di ab liggéey mu ne mi rabbi watu li yakun bi fiihima sa'uduni suñ borom lakkañeel na la yow dong yaa ko moom Daaru Salaam jàmm ga Tuuba ak këru texe ga sanc mooy Daaru Salaam dëkk ba ca topp ba mu tax toujours que muy tudd ñaari dëkk yi Daaru Salaam lay njëkk yi di teg ci Tuuba ku tuddee day wane ne dafa doon diyanteeg suñu borom ci alquran ak xalwaatam yu bari ci Daaru Salaam ci jàkk jooju yu bari moo tax fu muy tuddee ci xasida yi rek bu tuddee ci boori Daaru Salaam wala mu njëkkee Daaru Salaam dog cee teg Tuuba ki yëpp da koy delloo ci yàlla ndax moom lépp lu mu am rek da ko jox yàlla loolu waxoon na ko sëy nii sama dëkk samay ñoñ ak samay doom ak sama taalibe sama lépp ndénkaan la ci yàlla nafsi wa suma ahli wal walad wa maskani lakka wa diyaatu kon da koo dénk yàlla jébal ko lépp bàyyee ko yàlla loolu mooy bàyyee yàlla taxoon bàyyee ko yàlla boo bëggee yàlla sàmmal la ko te nga koy bàyyee yàlla moo tax mu ne la rabbi yow sama borom salaam Tuuba Daaru Salaam muy kër ak jàmm bu ñu njëkk a sanc
daaru kër ak jàmm te noon yi ko génne ko yu ca tukki ba ñi mu gën a bëgg muy Daaru Salaam ak Touba te da ko bañ ba jàmm sax de moo taxoon mu sanc ko ñoom ñu fitnaal ko Allahu akbar yàlla yaa am wa Touba ak Touba comme yaa leen moom kun na nga nekk lii ma rabbi yow sama borom saa xoo dooni mbir mu may borom dëkk fiihima ci ñaari dëkk yooyu te mooy Daaru Salaam ak Touba nga xam ne bu dee mooy Touba rek Touba moom moo ëmb lépp ndax Touba man luy fit mooy ab garab la kon li nga xam ne buñ ne Touba yépp dem Touba boo ne Daaru Salaam nag dana am Daaru Salaam bu sa xel di dem waaye boo ne Touba benn dëkk rek la donte Daaru Salaam mi ngi ci biir Touba xam nga garabu Touba yi noonu la mel ca yowmal xiyaam aljana ju jël rek garabu Touba sam lës na law na ci aljana yooyu kon Touba gi itam la tiimee lépp rek nekkal ci ñaari dëkk yooyu maanaam ma doon ko ne samay dëkk daal mooy ñaari dëkk yooyu képp mu ne nag ma ci saayir nekkal ma ci baat kon yàlla may na ko Daaru Salaam gi ak Touba gi ci saayir may na ko itam Daaru Salaam gee mu leen tuddee muy seen turu ndoor ya ca aljan ba tey may na ko wajal ilaahi maski Touba abat mislas mi xayri man abat kon loolu la ko sunu al wudu haddana bil makaani haddanan wu hodoonan mooy aqaama bihi mooy koo xam ne dëkk da nga koo sanc ba noppi sax laahu ko war to xob bii ba mu koy wax kat ak daw yaram génn nañ ko fa te tegaatu fa tànk ba kere mu yàlla nattoo yonent bi looloon kaa ngi ne yonent yi moom la gënoon a bëgg yàlla nattoo génn ko mu dem Madina gis nga sëñ bi itam dëkk gën a bëgg ci la ko yàlla natt waxtu wu ne yàlla natt ko juróom-ñaari at ak lu teg mantu gis sax dëkk bi di ko séen waxuma laa nag muy dem ci buntu dëkk ba alors buñ na jën iqaamatin li makaanil xuldi waaye buñ ko waxee ci buñ na xaddanal balada mooy tawatanuhu diwkat sañci dëkk ba dëkk fa ba nekk waaye nag day fi sax fa di yàlla rek di ko mbébét fa waaye bu nekk di yenn fa waaye sax fa nekk fa di fa dundal jàngal Qur'an di fa dundal xam-xam ci waxtu ne yàlla natt ko nag bi mu ko sancee ba am fa juróom-ñaari at ngeen di xaar natt mais ñun Sëñ Tuubaa rek nga dégg ci lislaam ñu ne sanc na ab dëkk di am natt koo dégg ñu nes ko rek dañ koo natt ba nëppi yàlla natt ko boo jeexee mu do ko sanc ab dëkk sëñ bi nag moom dafa sanc ab dëkk ba di xaar si natt wi natt du ko fekk lor du ko fekk waaye koo dégg ñu ne Sëñ Tuubaa wuute na Tuubaa lu tax mu dem sañ Mbàkke lan moo tax mu sañc ko Tuubaa ji sa borom aar na ko bi nga taalifee Matlabul Fawzayni rek booba lañ ko aar kon nag boo fi nekkee natt moom du lu fekk kon bu tàppit danaan xaaral ma daw natt bi nag toog Tuubaa konoon kenn du ko fekk lor waaye nag ndekk ko dajeeg natt yi moom la bëgg ba noppi yenu ko tax mu dem sañcaat beneen dëkk nekk fa ngir nattoo mën ko faa fekk wallahi lasi ci lislaam dong nga koy diggi kon yaa moom Touba dama bëgg nag ca biir dëkk ba ci Salaam ak Touba nga nekkal ma fa ma doon koo xam ne dama fay dëkk te itam li na ko ndax même sax ba léegi mi ngi Touba Sëñ Touba fu mu mën a nekk mi ngi Touba doonte jëmm ji sax mi ngi Gabon mu ngi fi ñu ko mën a yóbbu rek waaye mi ngi Touba ndax xelam heure bu ne mi ngi dellu si Touba léeg-léeg da ngay gis xasir yoo xam ne day nekk ci bind beneen domaine waaye xelam dellu Touba ak Daaru Salaam mu far bindaale ko la si di woon ne bëgg gi bëgg Touba lépp rek ak bëgg gi bëgg Daaru Salaam rabbi wa Touba li yakun rabbi fiihima saadun